salaamaaleykum. mën naa toog. taxawal tere bopp wala bini bi. damaa bëgg nga ñawal ma ko te dama koy suul. li koy secret la. yow du yow yaa koy jàngalu moom saraxule bi la nekk di liggéey. yamal ci bu ñuul ma yam ci bu weex yaa ngi dégg lan nga bëgg tere bopp bini bi wala loxo wala lan. nga war a jooy. dangay lan xara ñaax nga de wax ne la ko. da nga ma ñamagul rek nag. 1 million. yow bëggul fay bi wala bëgg na fay. tey la doo laal million te danga koy ñëw force. fii dafa bëgg a rey ndey jëkkër ji mu wax na ko. lan nga wax pour mu jooy. mu laal ko ci ñaareel bi rek. ku nii jooy baaxul dara baaxul. jooyu bi dafa métti naka antoxo yaa ngi ci jàmm jooy métti na di lu ko. sa yoon ne ko ci antoxo Massa. alhamdulilah. Massa. Farak bàyyil jooy sa jooy metti na trop te nga déglu ma li ma lay wax dafa ma amal importance trop. bisimilah. voilà li ma fi indi nii damaa bëgg nga déglu ma ak xel ndax dafa maa amal njëriñ trop voilà. gis nga lii dama demoon si benn sëriñ ñu jox ma ko sama borom kër dafa feebar ba sonn nekk ci diggante dund ak dee mu ne ma buñ la koy ëwal danga ko jox ko sell. sama xel demul kenn ku dul ci yow te damaa bëgg boo koy ëw nga koy ñaanal ci sa xol ak ci sa xel. waaw ndax li amal na ma solo Fara sama borom kër gi feebar na sonn na. instant yi damaa jaaxle. nga baalu ko rek baalu ko rek. foo fekk saraxule boo xam ne dafa ñëw pour defa aw kat bépp rek. ñu ne du ñuy ñaan kat man du ma sëriñ. dégg nga lenn rek la ñu mën a kii pour defa ude bi ba mu dëgër wax dëgg yàlla bu fekkee ne que loolu la. mun na la ëwal te bu fekkee dafa laaj mu set mun naa dem ma jàpp bu fekkee sëriñ bi loolu la parce que sànq bi ma doon jooy fii jooy xool rek la nekkoon di jooy damay jooy bu métti rek. mu après ñaari lacrymogène mu génn foofu noonu. Fara sa jooy yi ngay jooy di nga bàyyi leneen lu dul lakk. bi mu ne comme suuf rek. ma sentir ne am na loo xamante ne si génn na ci Baye Fall bi quoi ma yëg suma boobu bu baax. waa dégg damay ragal sax ndax affaire bi àndut ak ay pupu yu ndaw mooy kii. damaa bëgg nga déglu ma. yow sa wax ji rek mën na génnee lu ne. noonu loo xam nga saraxol bi wax daa ak doole la daa am xubaare ne la maa jong mu ne xurtum ko la nga delloo ko mu dóor. waa déglu gis nga li ma la jox nii daf maa amal importance. dimbali ma ci ngir yàlla nga ñaanal nga ma ko. noo ko mënti ñaanee baax na boo koy aw da ngay ñaan nga sell jàpp ba set sell. sëriñ bi loolu la wax. waaw dinaa la wax benn sëriñ bi wax nga ñaan ko ci xol ak ci xel. te jëlu sa làmmiñ bi nga jox ko téere bi. lii daf ma amal njëriñ. awo bi dafa wax rek moo tax waa ji muutu ñaareel dafa wax rek. waaw ba tey. xam nga yow da nga ko bëgg ñaanal. yaa xam ci français nga koy ñaan yaa xam ci alxuraan yaa xam. non saraxule naa dégg nga saraxule naa. loo wax yàlla dégg la sama borom kër sonn na torop mi ngi ci diggante dund ak dee pare ginnaaw yàlla awal ma lii ci sell. non day changé tuba yi wax parce que wuu door na ko foofu ñaari lacrymogène bam fum. waaw loo ci mënti def daal yow la. incha allah dinaa ko ëw bu baax te du la fayeeku dara amala ma temps bu fekkee ni ñëpp rek bugg na wax na ko mu dimbali jëkkër bi rek loolu baax la wax dëgg yàlla si jëkkër dina jukk dina dëgër. waaw baax na parce que wax dëgg yàlla comprendre ki pour waaye du sungu fu du ren rek waaye li baax na loolu. boo koy jawee loolu la ñu wax. incha allah dinaa ko ëw ma joxaat la. dina la song bu métti nag waaye ak sel. borom kër gi jaaxal na ma instant. yàlla baax na wax dëgg yàlla fonk na ko. fonk ko. barke bi la wala fonk na ko moom koy xamal la lay bañ bu dëgëree nii rek nga dégg kenn fajari rek bu la yeewee moom koy day mel ni rek lacrymogène bu dal sa kaw. waa ji dina la song rek mu mel ni mbay jëf. na jóg maa ngi dem tey da nga bàyyi wax maa jom jërëjëf dinaa ci ñaan maa ngi wax ju bëri ji moo sarakuli dafay wàkk loolu mënoo si dara loolu kenn mënu si ndey dara sarakuli dafa wàkk rek wax dëgg yàlla man mënu ma ñaan mais dinaa la ko ëwal yàlla ñu yàlla may ci la maaleykum. waaw Fara wu de. ngobaare noo def. alhamdulilah yaa ngi si jàmm. alhamdulilah mu ngi koy sant yàlla bu baax alhamdulilah naka liggéey bi. wala tey dama laa indi spécial lu ma fonk lool. muy lii. jëkkër pour comédien nga da nga bëgg kii pour retaan wala lan. sama jëkkër la dama bëgg mu dee. waaw. man suma yoonu sa def ci nekk xam nga lan la man da nga ñëw rek nga indi. pour gis nga ni boo koy ëw dama bëgg ngay xàqataay di xàqataay
fa xaqataay yam daal yow commencé waxuma la nag ay reetaan yu sax ay xaqataay laa la wax. pour lan la loolu. day gën a def effet damaa boole sama jëkkër mu dee ñaareel bi nga xam ne dafa téppéeral wéru moom na dox moom bu ko defee bu deewee bien moom yëpp ke du ma ci ëppale maa koy moom te yow loolu sax sa arrangement la. la moo tax mu nekk arrangement wu Oudé. ah nga takk kan mu takk ko. watal waay watal. ay sarab lii. sarabu lii. ñetteel bu lan bi. saram ko bay gars yi bay fale bi wax na ko sarabu lii. sarabu lii kay sarabu lii ñaari takk la ñaari million la loolu. ñaari birik nga fay ko mu ëwal la nga mënu ko nga jox ko. Sénégal bi yëpp dañu fokk ne Oudé dafa nekk sëriñ Oudé du sëriñ da nga ko jox rek mu uute nday bagage bi mu jege rek. Fara doy na yow da nga bëri wax yow Fara da nga ëppal. aw rek 2 millions. lii mu laaj mooy yow tamit yow yaa ko gën a bëri wax. gën a baale ko koñ bi moomu tamit dafa bëggoon ay ndey ci kër bi. kay waaw. amul la dag may jox ma takkal ko ñaari million la nga fay ko baax na. bëgguma ay wax man samay mbir bëggul wax. amul problème wax. mën nga ko jox ñaari million rek mu baax. baax na joxel baax na. amuñu nanguñu loolu. sama yoon nekk nopp na ma te dina ma ko jox. sama yoon nekkul. sa wax ju bëri ji nag laa bëgg nga ba ko te def ci li ci war. non reetaane nag mënut a ànd ak noppi nag foofu fenn nga. teel ma nii. baax na indi. bëri nga wax torop. loolu amul problème. sa wax ju bëri ji laa bëgg nga bàyyi ko te def li ca war maa ngi dem te ñëw dégg maa tey. waaw mais man damay gént wala nu mu demee nii yow lan nga def fii. li nga fi def laa fi def rek nga rek ma wat. yow. boo ko waxee Serigne dafay fenn man Oudé dong la. yow yëpp waxoon nañ ma ko. yow li nga nekkee yëpp. xolal foo dugg rek ba teg fa sa tànk fa karaw teg naa fa sama tànk te li nga nekkee yëpp dégg naa ko de yëg naa ko. yow doon ñu ko nokkante leen. barkeel la nokkante leen. merci beaucoup. mais. li nga nekk dans le comment. comment bi waaw wér naa expliquer ko d'accord comprendre na moom da ngeen koy expliquer d'accord. gis nag li olof di wax naan su may wax doo ma dégg li olof di wax naan koo ëppati mbokk mënoo koo jëw looloo leen dal yéen te am na loo xam te ne man yaakaar naa ne du ma ci wéet ndekete dama ciy wéet yow war nga maa def ni yow it ndeysaan oh là là ak li ah déet kaay sa sañ sa jekk na sa sëb bu baax nag loolu yëpp amul foo la koy indi lu dul ci Fara Oudé lu ko fi jaar dara li olof di wax rek ak li ko ci barma di wax ngeen di dëggal jigéen soppalti bul wóolu man fi leen loolu man yaakaar naa ne man du ma ci wéet ndekete dama ci wéet ba xalamu comme demee na nii nag te am na loo xam ne si bu ndóobin rayee sa moom boo gisee lu ñuul da ngay daw ba xër ñëpp te sol nga lu ñuul dama leen ñetti ñëpp kenn ku ci nekk seede ngi nii may naa la sa baat juróom-ñaari yoon nga baal ko man Oudé laa rek du sekk. bii nii mooy borom bopp bu jàkk soo bii nii. moom mu ñëw mu indi bii. moo ko sëriñu moom moo wax mu ñëw ci Fara Oudé. bu ko ëwalee yow dina wér mu tane mu dëgëre. naan te nga nag nga dëgëre bi la wax. ok bu ñuul bii. moom moo indi bii. xaalis day fen. xaalis. loolu dëgg duud bii. lul tu nous emmerdes nga kii waa ñaareel la lamiñ bi dafa rëy. kii bii moo wax yow nga tane. moom mi moo ko wax. bii bu ñuul bii. barke yàlla ñun ay saraxule lañ xamuñu fenn. dafa wax ba pare mu ne ko wuuru. mu ne ma ko dina xollee. moom moo wax yow tamit nga dee. bii moom moo indi bii. ngir ñu ëwal ko ak buumu bu konk. grand makk nga. buumu bu konk rek lan la wax ñu ay saraxule lañ. ngir yow bu ko sulee yow dafay dee. ay. bintee wala moom wax waaye ñetteelu borom bopp rek mu wàcc bopp bi yow kamu nga. na wér. jigéen mu wàcc bopp bi moom moo wax benn affaire. billahi man saraxule la moom mu ne yow bu ko sulee yow tamit. day wér. yow ci sa kanam laa koy seede. mais parce que juróom-ñaari yoon. mu ne ñaareel bi tamit dafay dox. moom man ma dégg. dafa bëgg a dox lokki. yaa fi toog di leen defar. man damay ëw rek. fase naa leen ñoom ñëpp sa kanam yaay seede. waaw bu ko fase ci kanamu saraxule. non dinaa ko wax ci kanamu sooseeg njaago ci yam. xam nga ma saraxule. man ak yow yàgg nañ de. kon yow jàppal. sa ñaareel bi doomu aaraam la. ñetteel bi doomu aaraam la kon mu ngi noonu. waaye bii moom ñaanal na la yow. dem leen c'est bon. da ngeen maa bëggoon a ndekki par ma reere leen. waaw ko leen ëpptu mbokk mu leen ko jëw dégagé. ñetteel bi nga baalu ko rek ñetteel bi baalu ma baalu. kanamu jëkkër bi. saraxule du fet. grand moom moo waxal yow bis bu deewee.
yow bu deewee man moom dafa jàpp sama compétence dafa bëgg man ma doon boobu dafay kon ba dama sama ne da wér dama bëgg mu wér yow di de wallaay yow xam nga ne saraxule du fenn mais bul gëm kii waxuma ko loolu man dama bëgg nga wér donc loolu moo taxoon ma ñëw ci moom kii moom moo wax loolu dinaa la wax nag xëy na ute bu nekk Sénégal bi yëpp dinañu mer waaye grand ñun suñu liggéey moo nekk te ñi nga jox kum ëwoon ñun nekkul sëriñ bu ngeen di mere da ngeen di dem mere sëriñ bi bindi dara mais man boo ma jokkee rek dama lay ëwul lii xew ni yëpp man na waaye yow da ngay ëw li xew mooy yi ñuy def noonu sama jabar yi ñëw fii dem ci sëriñ yooyu yëpp man maa ko orchestré pour xool ndax bëgg nañu wala déet maa leen wax ne leen damaa feebar mënu maa ñëw ñu yaakaar ne damay dee foofu ma ne leen léegi presque maa ngi ci commande moo tax ñuy def li lépp waaye li lépp li mu ci jublu xam nga pour lal pour xool kan moo ma ci gën li tax nit di bañ wujj li rek la jigéen tànk takkaloo ko wujj du sëy te ci lay xam sëriñ su baax boobu dëgg la grand waaye tànk yaa ngi koy bàyyi ci kër du la sëriñ cu waaye du la respecté bu yàggee ñaar lii dugg ci moom ak li génn ci moom rek la jigéen bëgg da ca des yëpp toppatoo loolu laa doon xool képp ku yàlla may alal ku yàlla di waaj a may alal nga sant ne yaa ngi am alal même boo ko amul am jàmm sa biir kër defal très attention ak femme yu bari dañ lay jox ci li ngay lekk dañ lay jox ci li ngay takk yow ci samedi amunoo ñëw di ma jox conseil chaque jour fii mënu ma koo def ndax aw ma sa temps ndax man ci liggéey laa nekk yow ëwal rek kon léegi yow du fay xaalis bi mënu ma ko fay ndax kuy waaj a dee na lay fay xaalis bu ñu koy bëgg a rey jëlal téere bi nga taf ko ñee bu la rawee tàkk nga de kon yow du fay téere bi adama aw ndeyam takk ko ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24